asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey dañoo ñëw duggal leen ci biir jumaay Seydi El Hadji Malick ndax gëj nañ fi ndax tabarakallahu loolu la liggéey bi laaj mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ibnu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour tabarakallahu ci njàmbaar ga wax ñu ni kat dugg leen ngeen def li nga xamante ni mooy wan taalibi Seydi El Hadji Malick wan jullit yàlla yi li nga xamante ni tabarakallahu mooy jumaay yàlla ji nga xamante ni Seydi El Hadji Malick la ko yàlla jaareel ci moom tabarakallahu mbokk yi mi ngi noonu barki dem def naa ci benn interview nit ñi di ma laaj ñaata sooro la ñetti sooro la benn ngi nii mbokk yi gis ngeen ko beneen a ngi nii mbokk yi waaye am na beneen boo xam moo nekk ca kanam mbokk yi gis ngeen ko liggéey baa ngi noonu nit ñaa ngi nii di ko liggéey mu ngi dox normal alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV noonu laa leen koy defale fu nga toll di ñëw di leen wan li nga xamante ni mooy liggéey bi tabarakallahu mbokk yi mi ngi noonu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV képp koo xamante ni commentaire nga ci suuf wax ni jumaay Seydi El Hadji Malick yàlla yéeg ak jàmm yàlla na sa yàlla saafara say mbir zahiran wa batinan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi ñaan képp koo xamante ni bind nga ci suuf yàlla na yegg ak jàmm yàlla na la yàlla defal jàngoro boo am yàlla na ko yàlla dindi ci barke Seydina Muhammad ci barke Seydi El Hadji Malick ci barke Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif mbokk yi maa ngi ñaan képp koo xamante ni dugal nga ci sa dërëm yàlla na ko yàlla ful mu nekk ay milliards ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi ñaan képp koo xamante ni dugal nga ci sa 15 yàlla na ko yàlla ful def ko ay millions et des millions ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV